asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV bëgg nga fekk ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal ñu toog ak suñu papa suñu nijaay suñu frère muy président des amateurs Doudou Diagne kenn doon ko présenté ndax bi nga xam ne ñu ngi leen di ci li nga xamante ne daal liggéey ci wàllu tey nag ñu fekk fii nga xamante ne mooy le Timis fas yéene waxtaan ak moom ci li fi xew ci làmb diggante Papa Sow Siteu diggante Ama Baldé diggante drapeau bi nga xamante ne moom lañ duppee mooy may ñaar le 9 muy Fallou waxtaan ak moom tamit ci li nga xamante ne mooy ci la nekk muy milieu bi nga xamante ne mooy président des amateurs maa ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàcc. maa ngi nuyu Pël bu ñaaw di nuyu képp kuy amateur lamb di nuyu képp ku nekk si lamb ñu ñaanal ñu génn àdduna yàlla yërëm leen comme suñu bàyyi bi moo jóg suñu xarit Cheikh Mbaye képp xam ne dafa génn àdduna di nuyu amateur lamb waaye jaww gis nañ taxawaayam si lamb ñaan yàlla ñëpp ak yeneen amateur yëpp di ñaanal ñëpp daal yàlla may jàmm ak salaam ak ñu nekk si lamb yëpp di góorgóorlu pour lamb dox. macha allah damay njëkk a xew ci li nga xamante ne mooy kuréel gi nga jiite muy président des amateurs tey ban jàngat nga ci jàngat wala ndax yaa ngi ciy gis sa bopp wax lan moo la motivé ba nga doon président des amateurs. président des amateurs moom damay gërëm ñi ma fal rek parce que tey ay nit yoo xam ne gënu leen day gënu leen bàyyi ñu ne yaa ñu doy kaay nga dem bàyyi dem ñu ñëwaat jëli la dana kaay yaa ñu doy xam nga seen fay ñu sant parce que ñii samay bàyyi lañu ñii samay maam yi ñii samay rakk lañu ñii samay doom ñii samay bu ñu amee gënu ma leen day gënu ma leen bàyyi ñoom rek lay sant day ñaanal yàlla parce que ñoom ñoo am wóolute ak Pastef bu dénk ma am lu gërëm leen leen sant. macha allah président des amateurs bi mu ngi dox par rapport ak beneen kuréel bi nga xamante ne mooy les amateurs. xam nga loolu sax du laaj man xaw ma les man amateur laa xam am na affaire yoo xam ne dama si dugg ñun suñu actualité laay xam xamuñu actualité keneen. mais seen bos mu ngi dox ni mu war ñu ngi siy sant yàlla bu baax ñu ngi def li ñu war a def ñu liggéey ñu ngi def mais buñ fi nekk di vanté wu naan ñoo di nga def lii wala ñu ngi def li ñu war a def donc keneen tamit nga def li mu war a def ku nekk na nga yam li nga moom li nga ne yow moom nga def ko bàyyi keneen lu moom mais bu làmb amee di ngeen ci gis seen bopp ci wàllu billet cher na wala cher bu amee di ngeen ci gis seen bopp ñu ngi leen di jàppale ci wàllu promoteur. xam nga man du ma ñaankatu billet promoteur taxaw ba kër promoteur utuma promotion pour promoteur xam ma wala mu xam du ma wax lu mu mun billet yi aussi jaadu na parce que lamb dafa cher promoteur bu ne na si gis man bu ma xeexee mooy billet lamb bu ma xam laa gën a parce que tey lamb dafa doon wax affaire xaalis mais promoteur mënu ñëw njabootam ñu lépp di tëgg lamb di marqué am na promoteur yi terewul bàyyiwuñu jaajëf ngeen ñëw ci wax léegi ñu ñëw ci diggante Siteu Papa Sow combat bi dañuy violence bi commencé na bëri ci làmb est-ce que loolu dina gën a am. waaw parce que loolu dafa am lu nekkoon si làmb vraiment liggéey bu am solo ñu ko doon def muy groupe baax bi ñuy tànn ñuy dugg CNG duggalu ñu leen si moo tax ñoom ñu toog parce que ñoom dañoo bàyyi woon seen jot jël seen alal lépp di def ñu siy jàpp ñu liggéey bu am solo mais tey bu ñu leen écarté si làmb ñoom ñu toog moo war violence bi bari bëgg dem ba woon naa Massamba Dieye mu woote ñu waxtaan encouragé leen ñu dellu si parce que ñoom vraiment liggéey nañu si ñoom nag ñëwuñ si làmb pour tiitam ñëwuñ si làmb pour mel leneen ñoom dañoo bëgg a làmb doxal làmb di xeex non violence ñaar non violence ñëpp xam nañ ko daa beaucoup fait donc ñooñu tey waroo leen écarté. maanaam groupe baax bi ñu génne lañ waratuñ génne ndax am nañ place ci CNG. am nañ place CNG dañu waxante dëgg yow mi xam nga ne am nañ place CNG parce que chaque jour boo leen gis ñu ngi liggéey lu doxal làmb
mais nag bu ngeen si génne ah ñoom tamit dañuy toog tey ñi ngi si ay yeneen nit ñu ne am mën nañ dara si làmb est-ce que dégg nga la ñuy wax si violence faale ñu nit ñi tur rek la ñuy ut. ñu gis ne depuis boobu léegi rien n'a changé. ñëw na ñëwaat ci Modou Lo Ama Baldé signature bi war a am ba tey ci wàllu violence image yooyu bu ñu ko gisee ba bu ñu ko dégg tamit en tant que président des amateurs loolu tamit ban jàngat nga ci am ak sa nga man chaque jour làmb bu amee violence damay am gàcce ku nekk may mais aussi léegi il faut police tamit jël si ay mesures ci naka comme ni mu jëlee woon stade Iba Mar ñiy yàq làmb ñu dugg làmb buntu ba la ñuy taxaw créer incident pour sàcc loolu police nag moo war a jël ay responsable police ak gendarmerie parce que ñoom ñooy défendre intérêt ñoom lañ fi nekkee pour loolu pour déet parce que tamit chaque jour tamit ñu leen di wax ñoom dañoo war a ñëw ñoom xam nañu ñiy bandi nañ dem jàpp bandi parce que ñoom loolooy seen liggéey ñooy indi incident pour incident bi bu jeexee ñu mën a sàcc ñooñu du dugg si làmb ji. maanaam kon ñi amul bi taxaw ci porte bi dina war a raxas ñoom ñëpp c'est des agresseurs ñoom ñëpp Ama Baldé ñëpp dégg nañ ñu wax xeexloo ma kenn kuloo ma 15 ans loolu leer la ñeneen wax nañ ko ñeneen wax kon où est le problème ñooy ñëwuñu dara pour yàq la il faut police jël si ay mesures ak gendarmerie. mais kilifa yi gis làmb tamit ku ci mel ni tey manager Ama wala manager ñoom tey seen wax lan lañ leen war a xaar ci kàddu. ah kàddu de mooy naqaru li am parce que moom ñoom ku ñu tojoon sa oto di nga yóbbu kon bu ñu tojee oto jàmm ñoom war nañu génn wax parce que loolu mooy muy ménager yi muy responsable fan si club Ama wala ku mun doon war nga ñaaw di am parce que di am kenn rafetlu man de rafetlu mais sama oto lañ yàq man lu am si làmb daf mel ni man lañ day métti quoi man nga ni masse aussi seen oto yàqu képp loo koo xam ne am nga incident maa ngi ñaan yàlla suñu borom saafara ko ak beneen yoon ñu ko loolu noonu tey boo doon joxe sa xalaat wala buñ mënoon a dem te jàmmaar ci biir Pikine lan lañ waroon def. dégg naa am ku ne dañoo waxoon muur dañ koy escorté ak motard ak ay camion dégg na xam nga ndax muur xam na ñu ne amaat bi noonu ku nekk dañ lay escorté say si xam nga ndax loolu amul naa cuun wax ko ndax loolu amul ñoom defuñu loolu ah ci cuun li mu wax nee na mbër mu ne dañ lay war a fekk auto police escorté la ba mu ngi ci sox loolu amul nag xam nga léegi ñëw ci la neuf incha allah kon nekk di ko sama waaw tolluwaayu drapeau bi rek mooy futur maire de Dakar si gërëm Fallou Ndiaye gërëm Fallou production yëpp Fallou production nag boo ko tuddee jaw ñuy képp ki amateur bi muy groupe bi WhatsApp boobu ak Cissé ba nekk Brésil ñun ñëpp maa ngi leen di nuyu parce que groupe WhatsApp groupe bu am solo la Fallou Ndiaye créé Fallou Ndiaye nit la ko xam ne dafa bëgg a jàmm fekk bëgg na am ouverture ñu ngi nekk benn waxtaan kafre ñu koy gërëm si loolu quoi moom nit jàmm bon bés bi nag da ko jagleel koo xam ne ni tey moom mooy nit ku baax la ko am njëriñ nekk na fi ministre de la jeunesse ak emploi jël na ay emploi yu bëri créé na ay entreprise yu bëri financé na parce que dafa am solo gërëm si loolu Mame Mbaye tamit vraiment nit ku baax la parce que li ma gis ne maire Dakar dañoo fàtte làmb muy dimbali làmb même drapeau chef de l'État bu amee muy équipe Dakar maire bi lañ jàpp nga gis tamit ne bu ñu amee programme tournoi CEDEAO maire bi dina taw loolu yëpp ñu gis ko bokk suñu programme pour sport bi gis seen bopp si maire Dakar moo tax ñu ànd ak bëgg gagné maire bi def programme
làmb moo xam ne nag làmb aussi amateur dañuy gis seen parce que amateur bi ay commerçant yu nekk si mairie nga leen di xatal yooyu yëpp aussi dañ si taxaw fexe amateur yi gis seen xam amateur xam ne commerçant te nañ ne mairie yi bëri nañ leen di créer donc loolu aussi ñu taxaw si créer bokk la amateur bu dëkk Dakar rek bu dëkkul Dakar si dañu war a may jàmm nga liggéey parce que fii di gërëm yi ay na ñoom nga xam ne nit bu baax def na fi teraanga def na si invité ñoom siy kontaan may ñaan rek képp kuy amateur lamb ñu lamb xam ne lamb ñu lamb bés la boo xam ne bésu suñu candidat la man ma bokk si ëllëg ñu mën a nekk yor maire Dakar jàppale askan bi surtout amateur jërëjëf maa ngi lay jaajëfal di la kontaane ma bàyyi la suñu mbokk internet yi à travers Baol TV nga yokk ci rek wala loo leen di ñaax muy jeunesse bi li may ñaax jeunesse bi rek mooy làmb ak xeex ànd mbër yi aussi dañ jóg ak ñiy ànd ak ñoom dañ leen di yàq boo tegee bëriwul maa ngi xamal daal amateur la ñu ñekkee benn lañ nekk benn bokk ndey bokk baay làmb kenn amul si dara coono kese la coono kese la ñun ñëpp suñu loxo yi ñun ñëpp xam nañ suñu loxo yi dem ci làmb donc mais nag suñu passion dañ ko dëkk nañ jàppale jaa ngeen jëf ñu leen di jaajëfal maa ngi tëdd président des amateurs merci